mbokk mooy li ñu bokk wala Seydina Isa sunu mbokk la ci yàlla ku ñuy faaroo la ñu koy faaroo itam ndax nit bu la faalee da nga koy faale moom faale nañu loolu moo tax ñu faale ko Abdoulaye Diagne ñun ku ñu faalewul faalewuñu la waxin la nag ndax nit bu la jëlee dugal la ci xolam yow itam da nga koy jël dugal ko ci sa xol waaye loolu yëg nañ ko ci moom bu wër a wër mu doon jëm yàlla goo xam ne bu may ñëw ci cantam aw sant lay nekk ci ñun bu wër te saa sunu waxtu bu ne ñu koy ñaanal sunu borom defal ko kaaraange defal ko tawfiix te mu làkk ko foo xam ne yàq yeggu fa bi ma koy xam sunu kër laa ko xamee mu ñëwoon fa di def ay karo maanaam mu amoon chantier bu fa nekkoon mu ànd ak jëm yàlla bokk ci chantier gi noonu laa ko xamee yàlla dogal itam Cheikh Jibi ñu gën ko xam ci ruula amaana moo ko jote ci àll yu yéeme nag ñoom ñëpp di ay tu tànk sunu borom wax dëgg fa yàlla li ñuy wax ci wàllu saayir xam-xam bi xañ leen lu bari le si laa ilaaha illaa huwa waaye aw sant la ndax maa ngi fàttaliku bi muy jot jëm yàlla gi ko mu ngi def classe première fàqee Rufisque jëm yàlla yi nga xam ne ñoo fi toogoon nii di ma seede bàyyi njàngub saayir wutali ñaaxar nekk fa rek di wax yàlla taseeg moom ci gaaru ceeru yi ñaaxar bi ba kaddu yépp fekk ñu fii nii kon sang bi tedd wi jëm yàlla yi dama bëgg nga teg leen loxo ni ko Seydina Alioune waxee sànq léegi loolu laa ci gëm de gëmuma ci leneen lu dul loolu mooy liggéey gi ñuy def liggéeyu noble la Seydina Alioune nee na liggéey googu noonu liggéey gi ñu def liggéeyu noble la amul liggéey gu ko gën a kawe kon képp koo xam ne tabbi nga ci yàlla ba mu xañ la lu bëri ci àdduna amal fula amal fayda amal fula amal fayda bul nekk mukk jëm yàlla guy taxawaalu na nga xam ne yàlla defal na la waaye yàlla nag bu la defalee te yëgoo ko du la jëriñ kon kaddu googu noonu Baye Aliou wàcce fii muy Seydina Alioune Thiaroye kaddu gu mot a bàyyi xel la pays bi noble la lay def man de dama koy seede bu wër ci moom maa ngi fàttaliku ba muy doog a door Thiaroye ci tumaranke bu yéeme la doore ci tànk goo xam ne bu la ko wonoon saayiratan da ngay ne kii moom saay dara nekkul ci bopp bi te muy jéego ak moom mais loolu yëpp dal na yàlla képp ku ko jox sa bopp bàyyi ko sa bopp te liggéeyal ko yàlla tax par force Cheikh Moussa wax na ko dalay fay saayir ak baatin dalay fay ci lu amul benn sikki sàkka kon
ñu ngi leen di soññee ci fànn googu noonu ñu xam ne yàlla mooy dëgg allahu haq kon ku ci nekk da nga war a toog ci dëgg diine mooy dëgg kon képp koo xam ne sañ naa wax ne man nitu dëgg laa rek na nga xam ne yaa ngi ci diine yàlla gi maa huwa diine diineel xaq diineel xudaa diine daal dëgg ak njub la diine dëgg ak njub la ku nekk ci dëgg nag xam nga waaye képp ku nekkul ci dëgg xam nga loolu moom dama koy bàyyi nit ki ci biir boppam mu atee ma ne képp ku nekk ci dëgg xam nga waaye képp ku nekkul ci dëgg xam nga ndax nit mënul fen boppam nit mënul fen boppam baatub laa ilaaha illallaah bi ngeen di yëkkati nag dalay won sa ayibu bopp du la won sa ayibu moroom sa ayibu bopp la lay won baatub laa ilaaha illallaah jaamu yëlépp maase nañ ne mooy yoon gi nga xam ne moo gën a gaaw te gën a gàtt ngir jaam bi defaru yaa xam ni nga nate defaru nag waaye képp ku laal baatub laa ilaaha illallaah te defaroo na nga xam ne la tax defaroo ci yow la waaye nekkul ci baat bi day defaraate baat bi day defaraate baat bi dalay protéger c'est une protection booy wut protection jëlal baatub laa ilaaha illallaah baatub laa ilaaha illallaah dalay élever képp ku bëgg a yëkkatiku jëlal baatub laa ilaaha illallaah baatub laa ilaaha dalay dundal képp ku bëgg a dund jëlal baatub laa ilaaha illallaah ma ne loolu moo tax ñu ne la géej la ngëneel yi nekk ci baatub laa ilaaha illallaah jaam mënul toog di ko weññi Cheikh Moussa nee na jaamu yàlla benn baat moo ko ci doy mooy baatub laa ilaaha illallaah bu ma gisee koo xam ne da ngay xeeb ku nekk ci baatub laa ilaaha illallaah man danga may yéem ndax réere dëgg-dëgg islam moo tax ngay xeeb koo xam ne dafa saxoo nekk ci baatub laa ilaaha illallaah bu ma gisee koo xam ne dafay xeeb koo xam ne dafa nekk ci baatub laa ilaaha illallaah sax ci baat dafa may yéem kooku dafa xamut lan mooy islam bu ñu la waxoon ne lan mooy islam maa huwa islam islam huwa laa ilaaha illallaah xam nga lu tax mooy bi ñu yonent yëpp li dalee ci Adama ba ci moom Muhammad benn baat googu noonu lañ leen yónni woon maa huwa islam kon islam mooy hakasa fa yakun laa ilaaha illallaah kon Isa laa ilaaha illallaah lañ ko yónni woon Nooh laa ilaaha lañ ko yónni woon Daawuda laa ilaaha illallaah lañ ko yónni woon ana kon lan mooy laa ilaaha illallaah maa huwa laa ilaaha illallaah mooy yàlla kese fi nekk laa hawla laa quwwata illaa billaahil aziim nit amul kattan nit amul pexe nit moom gisoo ak saa fa yakun amul kattan amul pexe ki am kattan am pexe mooy yàlla borom jaam yi mooy fi ma ubbee kaddu yi mooy alxayyul qayyuum mooy ki nga xam ne moo dund kon boobu loolu tax ma ne la boo bëggee dund da ngay dem ci ki dund kan moo dund yàlla kan moo fi nekk di magloo garab ku mu doon kooku noonu nga xam ne mooy magloo garab nga toog di gis moom muy dem te mu leer na lii sa loxo dugg ci kookoo yàlla alxayyul qayyuum mooy le vivant qui subsiste par lui-même laa taaxusuhu sinaatun wala nawmun mooy ki nga xam ne amuti xef bay amuti ay nelaw ay xef amu ko nelawul kookoy borom jaam yi mooy yàlla
loo tax lu mot a bàyyi xel la mais kooku noonu loolu tax ma ne la maa la gën a jege sa bu mu xol in ala maana fooy dem maa ngi ànd ak yow boo koy wër bul génn sa bopp ndax loolee noonu nga xam ne du xef du nelaw loolu noonu nga xam ne mooy kii dund maanaam balaa nga koy xoole feneen xool ko ci sa biir bopp yëg ko ci sa biir bopp kon divinité woo mu ngi ci ñun loolu moo tax boo buggee yow dal muy tranquillité yëngalal kooku noonu ci sa biir bopp tan ma ul qulubu bi zikri ala bi zikri tan ma ul qulubu ana lan moo koy dalal lan mooy dalal nit mu ne sikar mooy dalal nit mooy zikrullahi jamono yi dama ne folklore sax des fois day am damay wax ne sax des fois jaamu yàlla yi dañuy dem ba dañuy def mimétisme maanaam dañuy toppandoo des fois jaamu yàlla yi du ñu jéem a di déglu seen bopp Abdoulaye déglu bi ngay déglu sa bopp pulsion yooyu noonu cër yooyu noonu sa deret googu noonu muy dawee yëg yooyu noonu mooy li lay gunge keroog maam sa jëm ak sa roo bu ñu taqale ko leneen du la gunge lu dul loolu noonu barke leerab allahu daraja yi la si laa ilaha illa allah waaye dañuy sante kilifa yi nag ci yëgal gu ñuy yëgal ne mbir mi nekkul ngay dem ci jàkka ja waaye déglu ko sa biir bopp bàyyee ko déglul sa bopp loolu tax tout temps ngay sax du dama leen wax ne maam gisoo déglu leen seen bopp ci biir baatub laa ilaha illallah ne il faut réciter le vocable laa ilaha illallah lentement clairement on va te révéler des paroles lourdes d'une très grande importance mu ne tuddal baatub laa ilaha illallah te bu ko gaawantu ndanka waaye da koy wax mu leer wa yow kasi yaa fi nekk mu ne boo nekkee ci loolu noonu dina la xalab maam gisoo xam-xam gu diis je vais te révéler le Seigneur nous révèle mon frère sa borom daf ñuy révéler loolu nag ça amène une confirmation ne ci li nga nekk loolu la jaam bu nekk ci biir baatub laa ilaha lu jiitu sang bi di ko dénk ay asraar war na yëg ne ci li ma nekk mooy dëgg bu ko defee ni mu ko war a defee billahi wallahi wa taala képp ku jël baatub laa ilaha di ko tudd ni nga ko war a tuddee lu jiitu maam gisoo ñu lay may ay asraar yaa ngi yëgal sa bopp ne maam gisoo ci li ma nekk dëgg la yoon baa ngi noonu yaa ngi yëg ne maa ngi tegu naa ci yoon gi gis nga ni dinay wër dem ci benn mbir ci saayir rek mbiru xel laa la wax ba yow mu leer na le man teg naa ci yoon bi nga xam ne mooy yoon bu baax bi yaa ngi dégg li jiitu ngay da ngay dem di tudd baatub laa ilaaha illallaah di tudd baatub laa ilaaha ba yëg li nga xam ne moom la ñuy wax zawxu baat bi dafa am caf ko hakka saa cin bu baxee rek day xeeñ baat bi dafa am caf ko gis nga booy tudd baatub laa ilaaha illallaah da ngay toll foo xam ne da ngay yëg caf ko baat bi mooy yëg googu noonu day tabbi ci yow da nga koy yëg ci sa xulubu bu wër bu ko defee nag des fois da ngay gis koo xam ne dina koy tudd nag ba am fu mu jeex kilifa yi nag foofu lañ amee importance Sirajal Munir parce que yoon gi dafa bari ay obstacles donc le cheikh c'est celui qui maanaam ces obstacles là moo la ciy dimbale ba yow doo ci daanu mooy xaal gi ñuy feeñal nii xaal gu yéeme la gis nga damay faral di wax ne ñetti cercle ñoo am il y a l'intuition il y a la matière il y a la spiritualité dañoo dugalante boo ko boolee day nekk maam gisoo combien de cercles maanaam da lay jox 7 intersections gis nga boo jut maanaam ba 10 ans 7 la xaalu 7 la tawfeex c'est positif quoi maanaam kooku noonu toppawuñ ko dara maanaam fa muy dund maanaam fu 7 la mais quand il commence à muy jaxasoog li nga xam ne moom la ñuy wax matière il découvre le monde mooy gis na àdduna
gis gi muy gis àdduna googu noonu moo koy andi jikko yooyu nga xam ne moom la waa ji doon lim. donc nit bu jëflanteeg matière rek ko loolu moo koy andi ay siis ak ay soxor ay rambaaj ak ay fen ak yu kenn xamul parce que moom matière gi mu jël boobu noonu daf moom lekk na garabu pom bi mooy gis gi mu gis àdduna. waaye li ko ciy musal nag mooy saa réewee ba jëflanteeg àdduna nag xam nga li ko ciy musal dafa am ci benn xunt bu mu war a dugg ala kulli xaal bu fa duggul maam gisoo ak saa fa yëkkun defaru du am mooy yëg gi muy yëg ne man fi ma nekk nii moom am na lu ma war am na fu ma nekkoon fu set. mooy fàttaliku bi muy fàttaliku loolu noonu maam gisoo yëg mu dem ba un certain moment mu toog def benn mbir tiit ci biir boppam loolu lu mu doon taqwa mu dem ba def benn si mu war a def benn mbir mu ne non lii waruma ko def ngir kan ngir yàlla iman kon ngëm googu noonu ak taqwa googu noonu ak kasa fu mu lay delloo mooy fa nga nekkoon fi nga xam ne moo set yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabta ilayhi alwasilatu teew ndax ku akasi ak sang rek billahi wallahi wa taala spiritualité moo tax nga tax akisi ko dara taxul nga akisi ko mooy da nga bëgg sa ngëm googu noonu li nga gëm ci yàlla mu yokku waaye da nga bëgg sa ragal jëmee ko ci yàlla yokku Muhammad gis nga boo ñëwee nag mu tabal la jox la laa ilaha illallah xam nga fu mu lay tabbi ci benn xuntu goo xam ne maam spiritualité kese lay doon da ngay dem du dootoo bëgg ci àdduna dara dootoo dox ci àdduna maam gisoo bu ñu waxee àdduna nga teg fale ne du loolu noonu xuntu la maanaam benn parce que laa ilaha illallah moo la fa yóbbu tudd bi ngay tudd laa ilaha moo la yóbbu ci xuntu googu noonu waaye matul maa ko wax matul dinaay faral di wax ne bu fekkoon ne mun nañ ma wax ne combien de personnes ñoo ci dee dama lay wax ne benn jëmm moo ci dee muy Isa ibnu Maryam xam nga lu tax mu dee foofu noonu parce que 30 ans ci lañ ko gindi tabal ko ci xuntu googu noonu mu missionné ñetti at maam borom bi subhanahu wa taala dogal maam jëma ak ruuxam taqalikoo kooku maam gisoo mënatul dellu ba laalanteeg saayiratan maam saayir kon faw wàcc nag am mooy li ñuy wax ne fana baqa kon foofu noonu boo fa jeexee dafa am feneen fa war a jeexat mooy wàcc bi ngay wàcc nag laalaat matière commencé jëflanteeg li fi ne mais booy jëflanteeg moom maam day nekk jëflante ba nga xam ne xakka saafa yokun day set parce que dafa am loolu laal muy leeru yàlla kon maam gisoo siège bi da ngay xam li mu doon waa ji bu solee lu rafet sax dootoo fi nekk di soxor da ngay xam ne maam gisoo dafa rafet nga bégg ko maam xol googu dootul nekk ci yow parce que lan parce que leeru yàlla bi nga xam ne moom nga am mooy waa ji li mu wax sànq ne non nit boo ko gisee maam gisoo mu am nu mel sax maam gisoo da nga ko war a wax te yaa rek tax lan moo la ko may mooy leeru yàlla gi mooy la positivité lan moo la ko may mooy maqaama liir googu noonu day ndég moo la ko may yaay nekk gis nga boo ñëwaatee nag ba ferenklaayo fi nga xam ne da nga intuition gi ak matière gi maam gis nga ak saa fa yokun ak spiritualité foofu nag da ngay nekk ci benn tata mooy tranquillité moom la waaye di wax ne yaa ayyuhal nafsul mutmainatu irjihi ila rabbiki radiyatan mardiyatan fa dukkuli fii ibaadi fa dukkuli fii janati kooku noonu saayar guuxu ko waaye spiritualité guuxu ko ñoom bu nekkoon balance ñoom ku ne dafa am maam gisoo tolluwaay goo xam ne moom la am yemuwaay gi mu am ñooñu nag ñoo mun a defar ñoo mun a defar adduna kon yonent yi buñ ko daan nat foofu lañ koy nattee loolu moo tax ñu ne yonent yi dina sol li nga sol yaa ngi gis dina xaw a melokaano ni ngay melokaano waaye wutee nak yow nag wuute nag ki nga xam ne jaarul fa mu jaar nag ndax yonent maam gisoo maqaama yooyu yëpp jaar na ko waaw yaa ngi dégg kon nag samay mbokki Grand Yoff maa ngi leen di giñal ci magaayu borom bi subhanahu wa taala ne Isa li mu yor spiritualité la li mu yor yàlla gu set wecc laa ilaha illallah la te laa ilaha illallah maanaam mooy dëgg laa ilaha illallah mooy njub laa ilaha illallah mooy li nga xam ne jaam saa yow deewee ci moom ci laa ilaha illallah këram arjana la te loolu noonu am na ay góor yàlla yu mag yoo xam ne jaar nañ Sénégal wax nañ ko waaw képp koo xam ne tudd nga baatub laa ilaha illallah maam gisoo xam ko fas ko si sa xol sëñ Tuubaa nee na falaa budd mu ne kooku noonu amul benn sikki saaka na kooku këram arjana la da ngay tudd laa ilaha illallah fexe maam gisoo xam ko waaye boo ko xamee ba noppi fexeel mu sax ci sa xol mu ne kooku noonu kenn mënul tax moom mu dugg arjana rek mooy këram bu wër
jamono yooyu dama ko wax ma ne dañoo toll ci jamono ba nga xam ne maanaam nit yi ñoo dul xamee nit yi ñoo dul xamee yaa ngi dégg kon lu mot a bàyyi xel la lu mot a bàyyi xel la loolu noonu bu ñu topp àdduna kese ba faate sunu borom subhanahu wa ta'ala bu ñu topp àdduna kese ba faate sunu borom subhanahu wa ta'ala te ñu xam ne saxuñu fi ala kuli al bés a ngi ci bés yi kullu nafsin saaxatul mawtu bakkan bu ñam dund dina ñam dee ku baax loo mu noonu bés a ngi ci bés yi maam dootoo ko mun loolu nañ koy bàyyi xel jamono dama toog ba ma yem ci benn vidéo boo leen génni ma gis la ngay téye maam gisoo Cheikh Lamine Sène góor yàlla Kamal moo woon boppam yaa ngi gis maanaam amaana sax boo ko waxoon ne di nga dem ba maanaam gisoo loolu noonu maam pour nga def nii sax mun ko maam mënul ne déedéet loolu mënul nekk kon pour won la ne nit dafa fragile ku fragile la bilaay la si laa ilaha illa huwa waaye nag góor yàlla maanaam dafa am li ko yàlla may mooy doole ruux ndax waruwaay gi lu mu dem ba mënatul bu demee ba mënatul dem sax moom dañ ko fekk ci benn ngor moom la ma Baye Moussa doon wax mu ne góor yàlla lépp lu ko dal maam ci ay xeet yoonu fay bor la bu mu war a fay xam nga lu tax ndax maam loolu nga xam ne métit la di ko dal da ko war a dal loolu tax mu koy dal mu ne ko waroo ci saalit mukk ku laal leeru yàlla sunu borom dina teg nattu na nga jàpp ne loolu bor la lum la koy teg maam dalal maam nangu ko jaamu ko yàlla nee na fépp fu la fekk maam da nga ko jaamoo moom borom bi subhanahu wa ta'ala waaye kooku noonu nga xam ne nag mooy ki nga xam ne mooy am bi nag doole googu noonu muy am maam gisoo xel gi bëgg la am fu mu lay dugal maam gisoo nga gis maam nga téye ko da nga gis koo xam ne sax sunu borom dina ko nattu tuuti manqueloo ko saayir gii nii bilaay walaay wa taala yi nga gis mu nekk ci mu stressé wu borom baax li jaamu yàlla teg yàlla li nit ñi teg jaamu yàlla ak li jaamu yàlla nekk dafa guutee bilaay walaay wa taala jaama ngi chaque jour nga gis ko muy dugg ci biir jàkka ji weeru koor jot moom mu nekk ci barkeler a jegeegul sax pays bi góor jegeegu ko sax jaamu yàlla lu sew la ba des fois yow da ngay départ ne est-ce que man maa ngi ci gis nga góor yàlla budul wax ne est-ce que maa ngi ci xam nga ñun enseignants dañuy wax ne quand tu cesses d'apprendre tu cesses d'enseigner maanaam boo demee ba yow dootoo jàng yow mënatoo jàngale waaye nit war na mën a dem ba ne est-ce que man maa ngi ci billaay wallaay wa taalaay waaw daanaay dégg ne da nga gis góor yàlla yoo xam ne buñ toogoon yàlla tegu leen benn natt da ngeen ne waaw yàlla xanaa dama fàtte maam dañ doon bëgg maam gisoo ak saa maam mu yegg si ngir ñu jaamoo ko borom bi subhanahu wa ta'ala kon nag maanaam li mu wootee laa wax du charia soxna su tedd gi du charia la mu woote du charia ndax nit boo ràññee rek beneen mbir la des fois da ngay gis koo xam ne day mën a sarsala ci nit maam dox ci nitu biiram ki bi lay lesi laa ilaaha di xam soxna su tedd gi maam la ngay xalaat ci waxtu googu noonu des fois sax da ngay gis saaratan da nga koy mën a tubaab yi di wax ne tima marché sur la langue da ngay jàkkaarloog nit mu bëgg a wax benn mbir gis nga li nekk ci xelam moom amul ay mooy di ko wax nga koy wàcceel waaye est-ce que yow maam xanaa tii lii dans ma tête nu mu demee nii yow da ngay liir sama bopp xanaa xocc nga sama lanc ak ça tii lii dans ma tête xanaa dama toog barke démb ci benn atelier waa ji li mu toogee nii rek maam li mu bëgg a wax du ñëw mais ki mu jàkkaar loolu mooy wax li mu bëgg a wax quoi mu ne ko non attends mais c'est quoi là tu es en train de lire dans ma tête quoi man ce que je veux dire j'ai des difficultés pour le sortir mais à chaque fois c'est toi qui amène ça kon amul sikki ne am na ñoo xam ne dañuy am maqaama bu ñu la ne jag barke leerab allahu lesi ilaa dañuy sarak yow la nga yëg ci jamono yooyu noonu la ngay xalaat ci jamono yooyu noonu maam gisoo ak saa ñu wax la lii ak lii la loolu dafay am
kon spiritualité moom laay wax ne lu sew la bokkut ak Cheikh Moussa nee na takkali naa charia ak l'islam jaamu yàlla dañ ko bëgg a def benn tu benn soxna su tedd gi bu ma doon wax ne buñ mën a waxoon ne waaye Issa mi dof bii nii di nef bii nii di kalankaneng lan la woote fan ngeen ko teg fan ngeen ko teg ci wàllu diine xam nga saara daan la ma lay wax mooy ponk bi jiitu ci l'islam dinaay wax lu bëri ne Mohamed dugg leen ci biir jaam yi nga dugg ci quartier yi nga ne may laaj ci ponk bi jiitu ci l'islam gis nga li ëpp ci ñi nga xam ne ñooy kanang-kanang ngi di dem ci jàkka yi xamuñu ko lii man dama ci def sondage li tubaab di woyee sondage j'ai fait un sondage et li may wax dama ci dëgër y a beaucoup de musulmans yoo xam ne maanaam gisoo musulman doon noo la mais yàlla lu mu élémentaire boo ñëwee ci moom suraat ya soxlawoo ko maam julli ga koor ga joxe asaka mais moom gis nga ponk bi nga xam ne moo jiitu l'islam dafa farenklaayu Baye Abdou du dëgg mooy lan mooy seede baat bi le premier pilier de l'islam le premier pilier c'est le témoignage du vocable la ilaha illallah mooy a shahada mooy ponk bi jiitu ci islam waaw xam nga des fois da ngay gis ni waaye nañuy motal ponk yi waaye balaa ngay dem ci yeneen ponk yi fexeelal ponk bi jiitu nga réglé ko ba mu réglé lu mu gàtt nag yàlla gi réglé na ponk boobu noonu maam gisoo juróomi ponk moo am shahada aqimu salaat aqimu zakat shahmu ramadan xajil bayti waaye xajil bayti kay am na ñu bëri ñoo xam ne yàlla dogalul maam suñu borom def ci ñoom barke ba ñu mun a dem foofu kon boobu dañ na maanaam gis nga bu fekkee yow bii ñuy wax nii ni ko góor yaay di waxee nii yow waxee woo ko noonu waxuma nga ne ashadu an laa ilaaha illallaah ashadu anna muhammadan rasulullah de waxuma loolu de parce que loolu yomb na chrétien bi sax mun na ñëw ñu wax loolu des fois dañuy am maam gisoo ñoo xam ne dañoo bëgg a tuub ci toolu yàlla gi wala ci diine gi doon ay chrétien loolu ñuy tuubloo jaam yi du noonu nga ñëw andi benn gens nga ne da nga koy tuubloo ci diine nga ñëw wat ko maam gisoo jàppaloo ko mu ñëw nga ne ko waxal ne ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye del commencé di julli di koor di joxe asaka di aj maka léegi jullit nga du dëgg comme ni ñu defal maam gisoo Guy Marius Sagna du loolu du tuub loolu du tuubloo nit Abdallahi loolu du tuubloo nit je suis ferme par rapport à ça jusqu'à ce que mu am koo xam ne day ñëw wat dindi ko loolu du tuubloo nit gis nga tuubloo nit dëgg mooy li yonent bi alayhi salaam def maanaam gisoo mu woote ko fukki at ak ñett 13 ans durant suratul makkiyat boo gis ci 13 ans durant yoo la nekk gis nga boo leen bëggee xam li góor yàlla di wax jëlal suratul makkiyatu yi képp kuy liir suratul yi nga xam ne mooy suratul makkiyatu doo diŋaat Seydina Isa xul waxal allahu ahad luñ fi wax du laa ilaha illallah boñ dindi woon allahu bi góor yàlla di wax ne laa ilaha amul njëriñ kii doon nag léegi góor yàlla bi toog di maam gisoo di ko dalalal ngir moom mu pare lu mu wax allahu akbar góor yàlla lu ñu fi fanaanee wax maam journée bi yëpp lu ñu fi fanaanee wax allahu akbar nga ne maam essai naa sax du am yool ci lim def nii yow te nga ne maam gisoo gëm nga yàlla non maam c'est contradictoire kon Cheikh Moussa billahi wallahi wa taalahi naxul kenn man de naxuma seet naa leen naxuma waaw loolu tax maam gisoo bi ma teewee dama ko ne ba ma xamale yàlla dinaa la seede te lii yëpp ci seede yi la bokk waaw man biñ ma ubbee ci yàlla dama ne c'est cette connaissance que j'ai cherché c'était connaissance bi mooy connaissance su soufi yi les soufis yi maam bu ma doon wax ne maam ana ci histoire wala dans le passé quels sont les gens qui ont incarné cette philosophie ou bien quels sont les gens qui ont incarné maanaam gisoo soufisme bi bëri na jëlal Mansour xalaaj luñ ko rayee ku baax anal xaq je suis la vérité ñu rey ko jëlal Galilée luñ ko rayee la terre tourne autour du soleil et pourtant il avait raison Mansour xalaaj il avait raison yaa ngi dégg mais pourtant aux yeux des gens qui le connaissaient maanaam gisoo ñoom tekkuñu woon dara loolu moo tax nag bu ñu dof-doflu ñooñu dof-doflu ñu woon maam gisoo mais nit ñi dañ leen jafe woon ay dof mais bi dañoo dem ba ci biir ñu doog a xam ne kon ndek na yii maam ñoo waxoon dëgg xam nga li bon mooy nekk ci mbir di dof-doflu loolu laay wax chaque jour góor yàlla mooy perte 10 perte lesteg doo am adduna doo am yàlla loolu lu day war la nag moo boo ñëwee ci yàlla xippil sa bët ubbil sa xel maam lijjante yàlla te yàlla rek tax bu ko defee da ngay am yàlla même nit ñi buñ la jàppee dof lu mu yàgg barke leerub Allah dañu xam ne doo dof
ñun de def nañ ko àll gañ dem ba fële maam ñu xalifa woo bu ñu koy tàmbalee nit ñi dañuy jàppoon a dof mais léegi wàcc nañ parce que kon nit ndekete nit matière rek la xam comme matière feeñ na maam léegi nag ñu mun jóg a wax ne kon de deful nit maam intérêt rek mais bu demee loolu moo tax maam seex ne képp ku nekk ci yàlla te waxuñ la dof maam na nga xam ne yow nekk goo ci dof mënut ñàkk faw ñu ne la naka dof waaye dof ci nit ñi nit fa yàlla waaye loo dof jàmm bi bu la accusé billaahi wallaahi te mu desee ko benn cëru dëgg rek dina xam ne waa ji noo doful hakasa du waa fii waaye yàlla la hakasa bu wër kon nag mbokki Grand Yoff seen doom gi lim leen andi di ko feeñal ci penc mi mot naa feeñal dinaa koy wax lu bëri ci ay tan ma ne mbedd mi ñun ñëpp ñoo ko bokk Sénégal maam à part l'individu c'est la famille le quartier le quartier après le quartier yaa ngi gis hakasa maanaam le village après le village yaa ngi gis amaana maanaam la commune après la commune le département après le département yaa ngi gis la région après la région maanaam le Sénégal kon ñun lii ñu bokk nii ñun ñëpp mu nekk mbedd moo xam ne dañ ko xalli aménager ko maanaam mu ñëw fii di ci feeñal lii lu mot a feeñal la ndax dinañ feeñal fii ci mbedd mi loo xam ne yàlla gërëmu ci tus yu dëgg ma ne mbedd gii ñu nekk nii góor yàlla di yëkkati kalimatu laa ilaha illallah dinañ feeñal loo xam ne lu gën a yees lii la te bal du jib maam yaa ngi ak saa coow du am ku baax Mamadou mu ngi koy wax bi muy tàmbale mu ne ci élection lañ génnee fem bu ne gis nañ ko melokaan gu ne gis nañ ko des gens qui sortaient dans leur voiture maanaam nekk ay star yaa ngi gis nga gis ay nit di jooy ba réex ñett maam gisoo seen dënd yi ngir bëggu leen yaa ngi gis parce que yaakaar ci ñoom amaana ngir ñoom gisoo ak saa fa yóbbu ñu mun a defar waaye loolu pourtant àdduna la waaye yàlla nag loo tax waa ji bi mu waxee ne maam gisoo Serigne noob la dama kontaan waaye Serigne guy yëg li mu yor nag te bañ a muusantu nag te nekk ci yàlla rek te yàlla rek tax barke leerab allahu lasi laa ilaha illa huwa yàlla yi kese lay doon sa dara du tardé barke leerab allahu borom baax loolu moo tax waa ji ne kenn fayu ko kenn la wax kenn dafa mën a fay kenn fayu ko yaa ngi dégg kon nag am naa sañ-sañ ci samay rakum samay magum surtout samay rakum maa ngi leen di soññ ci roy maam kilifa yi fanaa fi cheikh yi fanaa fi yàlla gis nga boo àndee kilifa da ngay roy ci moom boo buggee waaye nekk am kilifa nga ne da nga ñëw jokk ci moom aslamtu nafsi lillahi li rabbil alamin yow buñ la gisee gis kilifa gi maam gisoo ngeen doon yàlla ak yàlli loolu du dëgg loolu du dëgg laa wax xam nga bu ñuy rëkko xam itam ñuy rëkkante si nu biir loolu du dëgg de kon da ngay fexe ndem dab nga ne moom la nga fexe maam gisoo mel ni moom ndax boo melee ni moom xakka saa defaru saayir defaru baatin maanaam sa mbir du tardé ndax góor yàlla sax maam ala kulli xaal ndem mu ngi ci baat bi maam gisoo dina yegg waaye nag mbir mu tardé la ñuy wax ndax waxtu ba nga xam ne da nga war a tënku amaana boo ca teeloon maam tënku day jot maam gisoo da ngay teel a àgg ku baax loolu la de maam ngeen li nekk ci àdduna yëpp xam nga ku ko yàlla defal góor ci yàlla sang bi ngeen li nekk ci àdduna yëpp góor yàlla ko yàlla defal waaw góor yàlla la ko defal ndax góor yàlla moo xam ku dul góor yàlla xamagoo dinaan ko wax ma ne danaa gis ay tuutànk yoo xam ne du ma ne sax ay tuutànk da ngay nekk ci pays bi ba am 30 ans am 35 ans maam gisoo nga war a tajalaat xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ramu ay ruu yi maam gisoo ay kasa yow maam doxoo ci loolu noonu quoi sa gindeeku des na ma ne maam loolu noonu sa gindeeku des na wàccal maam temps bi dafa gàtt quoi
gis nga fi ñu nekk nii ñun non mënatuñ dund lu ñu passé quoi on compte notre mort suñu jëmm ji ak suñu ruu bi taxali ko maam dañ koy compter fi mu toll nii lu ñu bëgg àdduna lu mu neex barke leerub Allahu wax ko te dee ñun dañuy compter suñu dee ci kanam kon dafa am waxtu yoo xam ne nit il doit marquer son temps loolu nag maam nañ ci bàyyi xel quoi nañ ci bàyyi xel dafa am waxtu woo nit l'individu doit marquer son temps parce que l'échelle humaine c'est court quoi maanaam Abdallah échelle humaine dafa yàggul maam gisoo moins de 100 ans la waaw yaa ngi gis kon maam gisoo time is money maam kooku noonu maam gisoo du money saayir googu time is money ci yàlla itam waaw time is money maam le temps est de l'or quoi yaa ngi gis mais des fois damay gis jaam yoo xam ne dañuy duñu ko bàyyee xel quoi am mission lañ am matal ko bu wër a maam gisoo ak saa nga xam ne sa jëm ak sa ru day taqalu ko maam gisoo nga am feneen foo dalaat yaa ngi dégg nga am loo bàyyi daal waaw loolu noonu maam maa ngi koy yóbbante la boo xam ne dama koy jox góor yàlla yi yaa ngi dégg des fois sax maanaam gis nga bu ñu toogoon fii tant gi day mat mais da ngay gis dañuy dugg ci ruq-ruqaan yi yaa ngi gis maanaam mu mel ni vibration ci vibrance yi la ñuy toog quoi maam ça c'est charnel quoi jëmm la mais da ngay toog correct maam déglu sa sang bi taataan homélie gi dina xatmu mais da ngay gis koo xam ne bu demee sax ñibbi ñu ne ko waaw lan la sang bi xatmu muñu la ko wax heureusement am na ñii Baye Ale heureusement am nañ leen mooy tey yéen a ngi jël lii maam am na koo xam ne maam yaa ngi teewul sax mais au moins dina ne bàyyil ma ko xatmu sang bi maam gisoo ci seen YouTube Baye Ale moom laa doon wax waa ji ma ne ko dañ leen di suivre du ñu ñëwul Ndakaaru mais lépp loolu def maam ñu ngi koy suivre ndax am naa góor yàlla mënatul nekk ci leneen maam gisoo ci pays bi lay nekk pays bi lay lijjante loolu moo tax yéen yi itam li ngeen di def nii jaamu yàlla la borom baax xam nga lu tax parce que am na koo xam ne mu ngeeg caméra yi mu ngeeg lii nii mais leneen lay jël maam mu ngi jël koo xam ne day yëngala ay taatam day def leneen maam yow nag da ngay ñëw jël koo xam ne ay kaddu la yoo xam ne ay kaddu yu dund la nga jël ko tabal ko ci biir jaamu yàlla la loolu noonu buñ la yeewoon ne waaw sa image yi li ngay def nii ci YouTube bi mbaa baax na non da ngay tëdd nelaw tu n'as rien à te culpabiliser parce que ce que tu fais c'est un travail qui est noble aussi yaa ngi gis kon foofu la nit daal dama bëgg ku mat yaa ngi dégg maanaam gisoo sees yi pour ñun la du pour xam des fois da nga gis koo xam ne ñu ne non maam kii ñëwuñu maam nit yi ñëwuñu ban nit yow mi bàyyi ko ba ay 150 kilomètres ñëw nag ngay wax nit boo feesaloon sa tante maam yaa ngi gis ak saa yow kooku noonu ngay xalaat noonu maam gisoo doo ko lijjante loo koy lijjante balax ne jotalil kii nangu moom la waaye toogal bul lijjante ñoom ñu ñëw toog di la déglu yaa ngi gis yow toogal ndax amaanaa maam gisoo waxtaan maanaam da ngay laal góor yàlla gi da ngay laal xam gi da ngay laal ku ne kon du xam yi ñëw ñu feesal ñu sunu tant mais nañuy ñëw ak saa fa yow toog ci tant yi ndem loolu la waaw des fois da ngay dem ba benn instant nga ne non dootu ko jar borom baax non amul sigg de billaahi la si laa ilaaha illa huwa c'est pas des retrouvailles pour maam ku ne nekk ci ru xam maam yaay ngi ak saa fa yokkul maam wax lu kenn xamul du loolu mais toog déglu taataan góor yàlla yi ci li ñuy wax taataan maam gisoo li ñuy wax loolu la taataan sang bi maam gisoo am discipline loolu la njeexintalu leer gi loolu lay def ci jàmm waaye bu amul rek maam gisoo des na ñu ngi bëggee bu baax di ngi bëggee bu baax loolu nag dañ ko sañ a wax loolu tax ñu wax ko wër waaw gis nga waaw bëggee nañ bu baax sinon bu